am na ñu nga xam ne ñu fekkee woon jotaay bi daaw waaye yàlla may leen am na fekki jotaay ren bi. kon ñu ngi koy bokk sant yàlla suñu borom bi nga xam ne ñi nga xam ne ni ñoo fi teew tey ñoo fi wuutu ñi nga xam ne dañuy teew nii la ñu toogee woon daaw tamit ñu déglu waxtaan ba nga xam ne jëriñu nañu daaw bare ci diggu kàddu sëriñ bi ren tamit yàlla may ñu jàkkaarloo waat ak moom. nee na yéene bi nga xam ne ni sëñ bi amoon na ko jëmale ko ci waa boobu mooy jox leen bi si Cheikh Oumar comme ñi nga xam ne ñoo leen koy defee ci réewu Europe yi def ko ci yeneen i gox ci biir Italie yàlla si dogal ci baaxu sëñ bi mu ne nag moom boobu yéene ko bis bu mel noonu mu fas yéene ko woon ak yéen dina leen jox bis incha allah ci 2025 loolu yaakaar naa ne dañ ko waxtaane tey jii. ɗum noon wonno konngol anni on yoyno ɗon konngol ngol no fawno hen e nande ene goori meɗen fof tawanoɗo nannimo tawa keɗiɗen keɗirno ɗum on anni woni Allah reeni en enen fof hisni en kadi ha en jottima oɗo ñalawma. nee na yéene boobu nga xam ne ni moom la sëñ bi amoon jëm ci mbokk yi ak taalibe yi daaw yéene boobu moo ñu fi may ñu toogaat tey encore incha allahu fas yéene ko yeggali. kadi ɓeydi enen weltade tan nde wiya noon en beltiɗen kadi jaɓɗen beltiɗen e oɗon anniya laaɓɗo e ndene yiɗande ganduɗen enen kam tawde o yiɗani hen o handini hen ko yettere Allah no fewi nde wonno ko hunde nde ponnoɗen dogande kanko yiɗani en addani en o wiyen mboɗo indedi on o fawi hen annima ko laaɓɗo. ci gàttal ni nga xam ne noonu la ko tegtale mooy yéene bi nga xam ne ni sëñ bi am na ko jële mbaax fi mu ko jële ko ci ay maamam jële ko ci mag ñu baax ñi mbaax boobu nag moom la ñu yéene ko suñuy njaboot ba mu bëgg ñu ko ëndil mu fas yéene ñu ko ëndil tamit jox ko waa Koomo. gila nde noon en nantani konngol ngol nde wonno ko lebbi ɗi keewi Allah waɗi en jehino ziyara Vicenza kala janoɗo anni o yalti toon konngol ngol kadi yalti toon nanɗen e noppi meɗen wonde omo tentini anni o konngol ngol nantuɗen ɗum toon. nee na sëñ bi li nga xam ne ni mooy yéene bi nga xam ne moom la amoon daaw mu façon ko ak yéen si jotaay bi mu mujjee woon am ak yéen fii ci Koomo loolu nag fësalaat na ko ci jotaay bu mag fi nga xam ne ni moom mooy Vicenza yaatal ko xamal ko ñi nga xam ne ni mooy délégation yi nga xam ne ñoo jóge woon ci partout ci àdduna bi ñu jóge woon ci Europe bi ñu jóge woon Afrique ñu jóge woon Sénégal ak ñu jóge woon ba Mauritanie sëñ bi daal di yaatal ni incha allahu bu ñu yàlla maye ñu fekke ko 2025 bisu Cheikh Omar bu mag boobu bisu Cheikh Omar bu tedd boobu ñu ngi ko fas yéene defee ca Koomu loolu nag moom mooy yéene gi mu leen yéene lu baax ba léegi pas-pas boobu teggiwu ci dara. ɗum noon en jettirɗi ɗum Allah kadi en jettanimo Allah nde wonno ɗum ɗon ko yidde. nee na ñu ngi koy sant suñu borom di ko sant sëñ bi tamit ndax loolu yéene tigi la. nde wonno won jiɗɗo dañde ɗum dañaani ɗum. nee na ndax am na ñu nga xam ne nag bëgg nañ koo am di dem di ko wuti ji sax te mënuñu koo am. noon so taw Allah waɗani en o yiɗani en ɗum ko weltare no feewi. nee na bu fekkee ne yàlla dogal na nag moom mu yéenal ñu ko ba pare andil ñu ko jox ñu ko. noon tawde ha joni Allah wurni en fof kadi ha en kawri eɗen ɗo jooɗi. nee na comme yàlla dogal na ba yàlla dogal ñun ñëpp ñu dund fa fekke waat ak moom beneen jotaay mu toog ak ñun fii. eɗen kucciri e makko. ñu jàkkaarloo ak moom. ɗum ne kadi ha joni mboɗo sikki kadi konngol ngol omo wawi ɗumen reftanade en e anni o kadi andinen kadi ɗo tolni. nee na loolu kon daf koy bàyyiwaat ci kaddu sëñ bi mu waxaat ko nit ñi yeesalaat ko mu xam ñu ñëpp xamandoo ni sëñ bi si boppam moom moo yéene nit ñi mbaax moomu mu jottali ko ci kàddoom yu sell yi. so wona ko yettude onon bandiraɓe tan e garangal moɗon e onon fof ɗaccude haajuji moɗon e hammuji moɗon e arde jaɓɓade en ceerno Nouru mo ganduɗa hoorema ko teddude mo Allah teddini. nee na xanaa kay di delluwaat di sant góor ak jigéen mag ak ndaw ñi nga xam ne ni xam nañ ni dëkk bi bëri na ay xat-xat waaye bàyyi nañu seen i itte bàyyi nañu seen i soxla ndax Cheikh Omar jaral na leen ko
Cheikh Tidiane jaral na leen ko yonent bi jaral na leen ko toog ci toogaayu jotaay bi nga xam ne yàlla lañ fay tudd tamit ak Cheikh Oumar jaral na leen ko ngeen bàyyi seen soxla yëpp ñëw toog nee na mi ngi leen di dolli di leen gërëm. caggal ɗum ko fawde heen wasiya tan e wasiyade hooram e wasiyade hoon. nee na li nga xam ne moom la ciy toftal mooy dénkaane bu muy dénk boppam di ko dénk mbooloo mi. gooto heen mooɗon fof nde tiinnoto. nee na kenn si yéen ku nekk ba ngay taxaw pas-pas bu dëgër. nde annda ko huunde nde ko huunde mum. nga xam ne lii nga xam ne ni moom la ñuy mëbët sa yëfi bopp la. ko kañum jeyi. yow yaa ko moom. ko kañum waɗata. yow lañ koy defal. ko kañum kadi waɗante. yow lañ koy defal tamit. ɗo yiɗa wadde huunde ne bonna. nee na nit nag buggul di def mukk lu nga xam ne ni si boppam la ko jëmele ak njabootam mu koy yàq. goonga ni en meeɗa ɗum wadde. nee na nag dëgg la sax musuñu def luy yàq. sa wiyama ya waɗa huunde ka meeɗa wadde tan. nee na bu ñu la waxee nag na nga def lu nga xam ne ni musuloo ko def nag. yiyama taw haqqille ma ene tunda on bange. mun na am nga am si jiixi jaaxa. walla jogoɗa kulhuli. walla nga am si ay tiit. ɗum ñakkata heen. nee na loolu munu see ñàkk. kono ko wasiyade en. waaye nag dénkaane. wasiyade hooram. muy dénk boppam. andude ɗum ɗo. tax xam ne lii. ɗum ko geɗe Allah. mbiru yàlla la. hulɓinaaki. ragalluwul. jarani sikki sakka. nee na diisul. nde wonno wona an waɗata. ndax nit waru si am sikki sakka ndax du yàlla du kenn moo koy mottali yàlla moo koy mottali. ko Allah waɗata ɗum. nee na yàlla mooy mottali. goto fof yo hesɗin anniya muɗum. nee na ku nekk rek na nga yeesalaat sa pas-pas. inna fimde mum. nga dëgëralaat sa pas-pas. ko huunde nde totta nde. nga xam ne yow lii li ñu la jox la. yiɗɓe fooɗanade ɗum. am na ñu nga xam ne ñu ngi koy xëccu. heɓani ɗum. mënaguñ koo jot. an fonno yaade. yow yaa waroon dem jëli ko. a addanama. ñu andil la ko. ceerno ko yiɗande. nee na kon boog ceerno daf leen ko yéene. ba sen woɗɗude. nee na ñu bañ a sori nag. en beltima. bu ñu mbégee. en beltinima ceerno. bu ñu bégalee sëñ bi. en beltinima Allah. ñu bégal yàlla. en beltani mamamo. ñu bégal tamit sëñ bi. en bernde makko. gis nañu taxawaayam. bernde makko ɗo yehi fof. taxawaayam fépp fu mu dem. haalata. amul lu muy wax. wona ko Cheikh Oumar. Cheikh Oumar rek lay wax. Cheikh Oumar men jiyani. Cheikh Oumar rek lay wax. en jii tanum Cheikh Oumar. nee na gisuñu Cheikh Oumar waaye gis nañu. gueɗe Cheikh Oumar. gisuñu Cheikh Oumar waaye gis nañu Cheikh Oumar ndax gis nañu sëtu Cheikh Oumar. nee na alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin. nee na mi ngi leen di dénk loolu. kenn ku nekk ci yéen na ngeen taxaw foo mun a taxaw foo mun a féete. nee na nit ñëpp bokk ñu yem. nee na ku nekk am na loo mën. te keneen ki mënu ko. nee na kii kattan la am. nee na kii xel la am. nee kii tamit xalaat la am. nee kii doole la am. nee na lépp loolu nag compétence yu yëpp la ñuy boole. ba ñu boole compétence yëpp ba mu mun a nekk mbooloo. mbooloo nag yàlla def si def barke. nee na ndax ñi yàlla sàkk ñi si ñu bari ñi bariwuñu. ñu baax ñi baaxal ñi tuuti lañu. nee na ñi baax. nee na moom mooy yóbbaale ki nga xam ne nag baaxul. nee na kenn ku nekk boo taxawee wet ñu sot. nee na danañu ko réussir incha allahu. nee na bàyyi nañ ko si dogalu borom bi. nee na ñun ñëpp ñu ngi fas yéene. ñu ngi fas yéene nag gàttalu loolu. ñu ngi ñaan yàlla. fii ak fooba kenn kenn manqué. góor ak jigéen yàlla nañu yàlla may ñu fekke ko bi barkati rasulullah yàlla may ñu kàttan ba ñu mën ko fekke mën ko def ba ñu mën ko def ni ñu ko bëggee ni muy baaxee bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. haza asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh dégg ngeen Cheikh bismillah. asalaamaaleykum mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziyaare jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ suñu xarit suñu soppe di leen dalal jàmm ci Komo di tàllal loxo mboolem jullit yi mboolem taalibe yi ginnaaw ñu ngi filmé ñu profité jàlle waale message bi fépp ko waaye dégg bisu tey bi ñu ngi waajal jëm déwén incha allah ci 2025 bi ndax xéewal gi ñu yàlla baaxe suñu sëriñ suñu xarit suñu soppe yéene ko andil waa Komo julliti Komo yëpp nag la ñu wax tey ku départ tey jii boo demee jàllaleel message bi incha allah parce que lii nañ ko yàlla na yàlla may ñu àggale si sang bi ñu ngi lay nuyu. ma jottali si pulaar rek ñi nga xam ne dégguñu wolof kanko Cheikh Mbaye oɗo koye men o jeeya ko koddiɗo kadi eɗen fof eɗen gandimo kadi darnemo ko e banggue diine eɗen gandimo kadi e banggue hadara o eɗen gandimo kadi e banggue galle Seydil Hadji Malick. Cheikh Oumar noon so noddi ɓesgu Seydil Hadji Malick ari e ndaw ko haani ndaw ko yooɗi ndaw ko feewi saabu ko ɗum woni ko tawra mawɓe saabu nde Cheikh Oumar feññinta Seydil Hadji Malick nde nden hay hunde woodano
hay hunde wodana ha Allah addi ko waɗi ko en ji hande Tiwawon no way te nden foyre noon ko Cheikh Oumar huɓɓi ɗum noon so Allah rokki en kadi e galle Seydil Hadji Malick ɓeskuma ko goto hen kadi ara yanta emen kadi e galle Cheikh Oumar ɗum noon firti koko wonno ɗo hanki koko ɗum tan woni ko arti ko kadi kanko Cheikh Mbaye noon o wi omo weltono Allah omo weltono julɓe ɓe omo salmina ceerno kadi omo toto ɗum kadi jippunde mum omo teddina ɗum kadi e teddungal ngal Allah waɗani ɗum doole sostine tey ñu jël kàddu suñu président dafa tukki nekk ci yoon di Oustaz Pape Ndiaye ñu ànd ak bureau bi yëpp toog fii di teeru sëñ bi di tatagal sëñ bi di xéewal gi ñu andil yàlla na yàlla may ñu fekk waat kay at yu bari ñu kàddu ñu koy yëkk ci kàddu Pape Ndiaye ñu dagg fa o wi omo ƴetta konngol noon e inde président moɓe mo ganduɗa o wiyete ko Pape Ndiaye mato ene jogui haajuji goɗɗi kanko e délégation mo ardi o ɓe lomtomo eɓe bismo ceernajo e ɓesgu mum emo bismo ceernajo kadi e galle mum li tax ñu wax ñu ci teewal jël kàddu ci turu Pape Ndiaye ndax li mu nekk ci yoon moo tax ñu jël ko waaye daayira bi ñu nekk nii daayira Cheikhna Ahmed Tidiane la ku wax na Cheikhna Ahmed Tidiane wax ci Afrique yëpp bu ne surtout Cheikh Omar mooy ñëw kon ñun suñu sëriñ moo ñëw suñu sëriñ moo ñëw kon ñu ngi tegu daayira bi nga xamante mooy daayira Xayru wal Baraka ku ci ñëw di nga ci fekk waa kër Baye Niass di nga ci fekk waa kër Seydil Hadji Malick comme ni ñu ko waxee di nga ci fekk waa kër Cheikh Omar di nga ci fekk ñëpp ñun daayira Tidiane xadaratu Tidiane moo nekk Komo moo nekk am na tey ji suñu mbokk yoo xamante waroon nañ fi teew ñoom ñoo nekk Komo ci suñu mbokk moom yi nga xamante moo jiitu ñu ko fay ñaanal moo tax saal bi mel nii waaye incha allah bis bi ñuy waajal ñun ñëpp ñoo ci bokk àndandoo yëkkatandoo tekk ndax suñu sëriñ moo ñuy seet yéene ko Komo lekk ko ak su territoire bi nga xamante ni moo Milan lépp moo leen ëmb ñu ngi leen ci xaar ñoom ñëpp eyyi caggal ko wino ko tan o refti hen kadi eɓe caggal nde ɓe bismi ceernajo o kadi ɓe ƴetti konngol e inde président maɓe ko haɗi ɗum arde ko kamɓe noon kamɓe dayira maɓe o dayira Cheikhna Ahmad Tidiane noon so haalama e Afrique ko Cheikh Oumar innete ɗum noon mo ganduɗa o kañum woni ceernol sernaɓe e nder Afrique ɗo on so tawi noddi tan kamɓe fof koɓe fotɓe arɓe ɓe nooto hen ɗum noon ko noddateɗo ko e ko eɓɓeteɗo ko inchallahu kamɓe e dayira o galle Baye Niass e heddiɓe ɓe galleji keddiɗi ɗi wonɓe e nder dayira o fof kamɓe fof moɓe gar ɓe gonda e men e noddago ngo ɓe jaada e men kadi ligganade ñalawma mo ganduɗa o hucca ko 2025 inchallah xam naa dañuy bañ a guddal rek di santaat suñu mbokk yëpp ndax bu ñu ñëwee ci jataay bi waa kër Maam Borom Touba ngi ci noonu ci waa kër Seydina Limaamu nekk ndax jataay bi ko xool xam ne am na ñoo xamante ni ñun ñëpp ci waxtaan si moom moo leen fi andi ndax waa kër Sëñ Touba même ñu ngi ci biir groupe bi kon loolu dañuy seedal sëñ bi nekk sa njaboot ñu ngi fi njabootu lislaam gaa ngi fi ñun ñëpp ñu ngi sukk suñuy bëti oom di sàkku ci yow ñaan nga ñaanal ñu gox bi gën a yaatu ci loolu ndax liggéey bi yëpp bu waa kër Sëñ Touba ootee boo demee fekk fa Tijaani fekk fa Laayeen fekk fa Xaadir fekk fa Ñas waa kër Seydi Hadji Malick waa kër Cheikh Omar képp ku oote daal jullit yëpp ñoo fi tase ñu ngi sukk suñu jël suñu kàddu gu suufe gi nga xam ne ñàkk a mën a wax waaye ñoom seen kàddu ak seen bëgg-bëgg seen xol yaatu yëpp mooy diine jëpp nekk benn yëpp di yëkkatindoo di tegandoo ñu ngi wàcc suñu kàddu di jóge jaajëfal nag suñu jigéen yëpp di santaat Habib Kane ndax moom wax dëgg yàlla ci jataay yi bari na luñ fi tane mu tax ñu tudd turam mënoon na tudd Habib ak Babel ñoom dinañu yóbbaale ci ñëpp di wax ne daal ñu ngi tàllal suñu loxo mbooleem jullit yi le 2025 ñu ngi leen xaar fii ci Komo incha allah yàlla defal ñu tan ñëpp fekk kenn bañ a uute aji dawle yi fi am nag muy suñuy mbokk yi ñu fi jóge ñu pare ñu fasaale leen ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullah sanga bi ñu ngi leen di leen jaajëfal bu baax machallah donc o wi o andina ceerno tan ɓesguji galle diineji Sénégal ɗi fof ene mbayri ene kawri ɗo galle Serigne Touba e galle Mame Limamou Laye e kamɓe galle Seydil Hadji Malick e ɓesguji galleji diineji fof kamɓe fof eɓe ndenti eɓe kawri ɗo tawi kadi koɓe gotum kamɓe hay hunde ɓe mbeeɗa sertudeɓe kala nodduɗo hen tan kala ɗo yaaha hen ma taw hen heddiɓe ɓe kadi kamɓe fof ɓe ndenda eɓe ɓamda eɓe pawda kadi ɗum noon eɓe ñaagui Allah tan nde Allah jurnata ɗum ɗon inchallahu kadi eɓemo ñaago e rabitinade tan eɓe ñaago kadi ustiɓe ɓe nde ceerno mbaɗantaɓe duwaw nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljannaji assalamu aleykum
saabi arani siidi on mawɗo konngol tan haa mawɗo ɗum konngol mawɗo bange duuɓi juuɓde ceerno ɗottumo yaa ceerno min calmini min juurima kadi min mbima kadi bisimilla bisimilla e dow inde l'islam bisimilla e dow inde juude bisimilla e dow inde daayira momin ndendi ɗo henna e galle Alaji Malik o bisimilla kadi e dental komo wonɓe ɗo en galle Limamou Laye e yimɓe amen hoddiɓe amen galle Cheikh Ahmadou Bamba kañumen nan ɗo min calmini min juurima min noon kemi almudel ma almudel ceerno Bassirou alhamdulillahi rabbil alamina kañum rokki min wirdude kadi kemi koddiɗo ceerno Saydou Nourou Sow min kaldi ko ɓoyani ko omo salminma omo juuroma o yoɗo saaha e ɓen to Gambi kanko e ceerno kadi ko mbinoɗaɓe ko so Allahu jaaɓi ko janggo toon ɓe jiiɗi yettoyade toon ko janggo inchallah so tawi kadi jonde nde rokkiri maw noddu woda ko kalduɗon so Allahu jaaɓi minen koddi to Mbourto noon min calmini min juurima min gondi ɗo noon e président amen kañum woni président association juudeji tati ɗi e Barngol juudeji tati ɗi ko juude Diaɓe juude Dane Maayo juude Jeeri e Barngol kanko o wiyete ko Abou Sy o monɗo kanko woni président o ɗum noon mami ruttu konngol ngol mi tottamo o bismoma e dow inde ɗe ɗo gure woni juudeji tati ɗi e Barngol ceerno Abou bismillah. Assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe ay mi salmini onon fof goto fof inde mum e yettode mum ay ceerno e dow inde juude walla e dow inde juudeji tati somi wi juudeji tati noon mi wiya juude Dane Maayo e juude Jeeri ne wonde kadi Barngol e dow kadi inde association 3 juude woni ARDI eyyi donc ɓe calminima emin mbima kadi bisimilla ma emin mbima kadi dalal jaam jil fof ɓe mbiyata ko eyyi a are galle ma eyyi so ɗum ɓenninene kadi e catal komo kadi wima bisimilla ma eyyi min keɗima kadi ko ceerno Babiyel haali ko woni ko pawɗa e dow amen ko woni ziar mo jiɗɗa walla mo dokkuɗa catal komo e dow inde juudeji tati donc minenne min jaɓinima ɗum ndaxte pular ni wiya teddungal dosetake rondete eyyi inchallah kala komin mbawi ko fati e doole amen e ƴiƴam amen mamin dondu ɗum haɗo Allah yettini min fof min ganda ko ɗon min jetti eyyi somin noon mbawi andude lewru ndu holon lewru hawrata e ñalawma o hawrata kadi ma won feuille de route momin mbawi jogade
kala ɗo min jahata min nawora ɗum eyyi ɗum ɗon noon mboɗo yinno emin jinno andude ɗum eyyi mi salmini on mi juurima on Allah kadi jarama on jarama yo Allah hokku en wadde ko binɗen asalaamaaleykum wa rahmatullah ku baax taal ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax a baax di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow di doole sant bu baax a baax nag bañ koo fekkewaatee yàlla nañ ko yàgg fekke itam mu lay ñaanal jàmm bu baax a baax yàlla nañ fi yàgg ñëw yàgg ñu fay fekk ndax ay xéewal dong nga ñuy andil kon nag buñ la ko ñaanale sunu bopp lañ ko ñaanal dama naan Cheikh Omar xéewalam ak teraangam xajul ci Afrique du pour Sénégal rek pour àdduna bi yëpp la kon nag boo fi ñëwee wax dëgg yàlla surtout ñun ñu ngi fi fekk si sunu xéewal nga xanaa kay dañ ci yóbbaale ay nit waaye xéewal boobu xajul ci ñun kon nag ñoo la koy sante bu baax a baax yow mi nga xamante ne ñu ko yombalal bay ñëw di ñu fekk si ñun ñoo waroon a jóg yow nga ñëw di ñu fekk si kon ñu ngi la koy sante bu baax a baax di ñaan itam yàlla gën a dëgëral taxawaay yi ñu ngi la koy ñaanal bu baax. bismillah assalamu aleykum bandiraɓe musidɗo Ibou Kane omo salmini on omo juuro on omo ndaar kadi jammoɗon ceerno Ibou Kane ene salminma kañum eɓe gardi ɗo henna ɓe e bandira wonɓe ɗo ɓe fof kadi eɓe calminma eɓe mbima kadi bisimilla ma eɓe mbima kadi bisimilla ma o wi dey omo salmina dental ngal omo salmina kadi oɗon juudanaɓe ɓe henna jeyɗe sababu ha mbawɗe rendude kono wona ɗum ɗo tan rendini en ala eɗen hande ɗo caral komo ngal mbo sikki wona debbo wona gorko wona mawɗo wona cukalel eɗen fof ndendi yummo eɗen fof ndendi baaba finde muɗum hanki walla hecci hanki jolfo ussimo ɗo henna wonta koɗo kantuɗo henna mbo sikki en saɗi ɗo mo koyngal muɗum yettoyaki toon wadde holko ɗum ɗon firti ko eɗen ndendi yummo ko eɗen ndendi baaba hay goto e meɗen jeyaka ɗo hen eɗen ken arɓe ɗo tan so goto e meɗen maayi wattere koye kees nawre donc enen en jeyaka ɗo yo Allah rokku en kadi wawde rendude ha mbawen joddade hono ɗiɗo jondeeli dokkodiren hen kadi miijoji dokkodiren hen haqqille o wima kadi ceerno oɓe jettuma no feewi saabu ko hunde fonnode wonde kamɓe ponno arde ɓe jaaha ɓe jiiloyoma kono a newnani min a newnani kaɓe a newnaniɓe no kamɓe ha wawi arde min mbawa joddade e ma min mbawa yindirde e ma ɓe mbima noon kadi bisimilla ma waaw ñu ngi sant daal bu baax a baax di la ñaanal jàmm ju bëree bëri itam yal na yàlla yokk sa jàmm daal yal na yàlla yokk sa jàmm sa tànk yi nga doxee ñëw fii wutewul ak tànku Cheikh Omar moo fi ñëw kon nag teraangay Cheikh Omar moom xejul ci ñun ñii adduna bi yëpp la kon nag yal na yàlla gën a dëgëral tànk yooyu man yàgg naa ñëw fii ziar la te yokkute dong lañ ciy am nag kon nag tey jii boo fi ñëwee wax dëgg yàlla ñëpp nga fi ñëwaloo pour kenn rek la ma cay teg nag mooy sama jëwrin sëñ Taïba Dieng moo jiite daayira Sëriñ Tuubaa bi nekk fii wax dëgg yàlla dañoo nekk ci ay xat-xat lool boo tax daanaka kenn ñëw fi mu ngi koy jéggulu aussi daayira bi mu ngi koy jéggulu bu baax a baax nee na nañ bëggoon a ñëwee wax dëgg yàlla yéene lañ bëggoon a ñëwee ak mbooloo itam waaye yàlla dogal ko ndax xew-xew yu bëri yu dajaloo nee na mu ngi koy jéggulu bu baax yéen ñëpp nag di ko teg ci loxo Babel mii nee na mu ngi jéggulu ñëpp di ñaan ngeen jéggal ko ak mbooloo am leneen la ca doon nag sëñ bi nee na moom itam mu ngi lay ziar bu baax a baax suñu jëwriñ bi nekk biir sëñ Taïba Dieng nee na mu ngi lay ziar bu baax a baax te lii nga def itam nee na defaloo ko Cheikh Omar rek islam bi yëpp nga ko defal
defaloo ko murit defaloo ko tiijaan defaloo ko xaadir defaloo ko laayeen àdduna bi jullit yëpp nga ko defal kon nag loolu itam cant moom am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem ha joni de ko kanko kan julɗo o ruttiri e moɗon kadi ceerno omo jarnuma omo wima kadi bisimilla ma o wi ceerno koyɗe muɗum ɗe henna wona kanko ari ɗo way comme no ko cheikh oumar ari ɗo henna ni barke cheikh oumar noon wona eɗen ɓeɗo tan heeƴi ko aduna o foof nawori woppani hay goto so ɗum ɗon ɓenni kanko khalifa mabɓe no mawɗo mabɓe mawɗo rendo mabɓe ɗum tuddutorɓe o wiyete ko seigne Tayba kanko omo yinno arde kono faaɗede aduna ene nanguiɓe haɓe ɓe mbawa arde o nulimo noon e meɗen kadi ɗo nulimo e meɗen ɗo henna kadi omo bismo hen ceernajo o omo yafno hen kadi dayira o yo andu sinno ko sago mabɓe ɓe garday e délégation mabɓe kono noon eɓe paaɗa seeɗa walla wonko ɓe nangi ene nanni kadi saabu comme ko neɗɗo meɗen mo wimi on maayiɗo Kantu o ene wawno ko hande o fonno waɗanede sirke wona ko hande kadi o fonno nawrede ko tawi fof koye kihiɗe he donc noon fof kadi wawa yaadude wodat hen tan ko woni wawata ko wooda hen ko wonani eyyi ko ɓuuri rabbidde haal ko tan koɓe mbiya ceerno bisimilla ma eɓe jarnuma no feewi no feewi no feewi no feewi saabu woppudema haajuji ma e hammuji ma e woppudema fof gara henna ko minen ponno tawoydema gara tawamin vraiment yiɗande e teddinde wawa ɓudde ɗo minen noon min mbiyatama tan ko bisimilla ma waaw fa may tëjee daal mooy sëñ bi mbooloo maa ngi nii ñu fi nekk ñëpp sa njaboot lañ ndax njabootug lislaam doo nga fi nekk te yaa fii kilifa lislaam tey jii kon nag ñu ngi nii soxla yaa ngi nii bëri nañ lool wëree dëgg bëri na jafe-jafe yi bëri nañ kon nag te boo ñu ñaanalee mu nangu kon nag ñaanalal ñëpp jullit yàlla yëpp ñaan yàlla ñëpp faj aajo yi saafara jàngoro yi te yokk xéewal yi jërëjëf daal yal na yàlla gën a guddal sa fan te waral sa cër binni ceerno Nouru min calminima min juurimama jaati no mbiɗa ni himanne taal sikku noon ɓerɗe ine jiidira kadi sa yiiɗi juude noon mi sikku tan jiɗɗa ko tani ene jaaren jiiɗi ne gasa noon eɗen gandodiri ni tan saaha fof eɗen jiidira kono noon kadi mi heeɓi wiide Sidi Boubacar en eɗen jiidi o jaali seeɗa kono mbimi sa law min jiidi ñaldi ñande ni inde mabɓe ɗo henna kadi ɓeɗo golfuɓe wiɓe toon eɗen jiidi haade kam mbaɗa jooɗi ɗo mboɗo suusi jooɗaɗo ɗo mi wiya eɗen jiidi namdotoɗe tan koye maddu dalil wiyete ko Adama Aïssa e Binta Aïssa jiidi ko yumma e baaba Adama Aïssa woni onon talɓe onon goni on worɓe minen komin debbo Binta Aïssa jibini ko Binta Aïssa woni pamirta jibini ko moolo Binta jaafuɗa moolo Binta jibini ama moolo e Aïssata moolo wona Binta Aïssa jibini ko moolo Binta jibini ko ama moolo jibini ko Aïssata moolo min ko Aïssata moolo o kalantumami Aïssata moolo on jibini Demba Ceerno Mamadou Ibra Ubadou Tino Jama Juude Ba no woodi Demba Ceerno jibini Abdoulaye Demba Ceerno jibinimi mbiyami tan an wonimo debbo min komi gorko ni tan mbaduɗen waɗɗani ne selli walla sellani Sidi ne selli walla sellani Binta Aïssa jibini ko moolo Binta jibini ko ama moolo jibini ko Aïssata moolo jibini Demba Ceerno Mamadou Ibra Ubadou Tino Jama Juude Jaabe o no woodi on jibini Abdoulaye Demba Ceerno jibinimi ni tan mbaduɗen woɗɗani waɗani e ko sa yiiɗi juude kadi mbaɗɗa tan koko poɗɗa wadde
nde ceerno alhaji oumar Fouti Tall ari juuɗe kadi ari juuɗe ko galle amen nde o fellore jihadi nde kadi o ari ko Mamadou Ibra Bamou Demba ceerno wi ar yo ar toon felloya jihadi Allah waɗi noon o wi ko jahow finalement noon heɓani yaade nde wi haw heɓɓi bagage makko omo yiya alhaji oumar Fouti Tall wimo an jooɗo nden on ko gumɗo o wi hoto yaha an jooɗo rento oɗo jihadi Allah jihadi mo pillata o tan mo pellata o tan yoni o wi no fayi hoore fof noon jarano mboɗo haalɗo wona ɗum joƴƴinen ɗo a haali haala mbarka fayida ɓooy yidde juude non min mbawa tan ko yiddema a ari e nokku ma a ari e bande en min gari hande noon ɗo hewɓe jeehi vacance kadi ko ceerno Babil haali ko min beltinima Allah min beltinimama min mbima tan bisimilla bisimilla ma ko kalɗa ko ni inchallahu rabbi komin mbawi komin mbawa fof mamin mbaɗi hen ha Allah tawta min hen min ñaago tan yo Allah dañan en ñalawma o hoto cum hoto mayɗo maayi hoto en tal hunde ko wona ɗum ɗon tan non min beltanimama min bismimama e dendagal inde arɓe ɗo ɓe fof min lomtima kadi ɓe garani ɓe fof noon no ceerno Babil yimani tan omin daari hen caggal Allah caggal ma sa dirni min tan min dirante ala ko neɗɗo dañata ko ɓuuri bandum gadduɗa ko nafoore mere Seydi Tall noon a jarama jaafoɗon tan alhamdulillah joni pular Habibu nantino e wolof sini gayno so Allah jaɓi jonde nde wasa juutde sëñ bi nee na ginnaaw bi mu leen nuyoo yéen ñëpp mi ngi yëkkati ay kàddu dana ko wax ci pulaar insha allahu ñu jottali ko ci wolof assumi gaydi nantina e wolof nee na bu noppee ñu jottali ko ci wolof alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam so ɓattinaka nanetake enen fof eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin mbeɗe sikki ko ceerno Ndiathie inde nde kadi ceerno Abou Ndiathie haali ɗo ko no laaɓi ko ɗon gudditirat mi haalam kadi no jiimi koye kayitaji wonno kala ko neɗɗo windi ko kalnaɗo jagga hade mum yejjidde so tawino ko kuñinoɗo ɗum ko ɓooyi tan o windata e kayit kono noon o yiɗi ko yo laaɓ te ko haali ko tengtinde ɗum Cheikh Oumar ala e fuutanke mo o jiidani woodani kanko haalata o wi koyɗe makko nayyi taniraɓe neɗɗo jogui ko taniraɓe nayo banggue yummum ɗiɗo e banggue bamum ɗiɗo bamum yumma e yummum e bamum bamma e bamum woni taniraɓe nayo o wi koyɗe makko nayyi foof kanko Cheikh Oumar ko Fouta ɗum ko Abou Ndiathie haali ɗo ko noon tigui fuutanke foof pire mo wona séréer malla njaago aɗa jiida Cheikh Oumar ɗum ko galleji Fouta foof ala wuuro ngo natata e Fouta a tawani ɗon bawɗo askinde hoore mum no Abou Ndiathie waɗiri ni hollata tan fuutankoɓe ko asliyankoɓe holla kadi Allah somo nela yimɓe neɗɗo e yimɓe omo suɓo neɗɗo o yimɓe o suɓoto ko neɗɗo jiiduɗo yimɓe ɓe fof o waɗa e mum moƴƴere nde ha yimɓe fof jiiya hen koye mumen ha goto fof janggo waɗa revendiqué minne ke mbiɗa jiide makko daña connexion e ɗum ɗon Seydi Ndiathie en beltima ni kadi nono weeli ne softina sa are nokku a tawi ɗon bande mo jiiduɗa hankkadi ne ma dañ ɗo ɓagguiɗa sa goɗɗo wino dujma tan wiya ala goppe ko bandam ko kalɗa ɗo ko Fouta fof ne wawi haalde ɗum te juuɗe fof ne wawi haalde ɗum te ko ɓuuri ɗum kadi ene Allah hokki en ɗum ko yidde holko Allah jiide nelaɗo Allah ko yidde nde hunde fof noon hoto sababu o yejjite sababu yidde ha juude somi ari ɗo mi wawa yaltude Italie taw mi yettaki juude naɓe ko Adama Ndiaye onon mbiyata baba galle Lyon naɓe mbiya baba Adama Allah waɗi nde garmi ɗo e nder leydi he dental fulɓe no waɗi mi invité min e baba Mali Aissata Tall Sall mbiyaɗo yo jaɓɓoyomi o ko juudenajo Gori Diol yo Allah hokkumo cellal
sababu no jaɓɓori kam ni o ittimi aéroport men pensa wiyetede o nawimi wicansa e jamma no wona hakke kiloji temedde ɗiɗi mbimi o aéroport no woɗɗi koye deke ko wuuro e wuuro wona on sami anda nokkuji ɗi no mbaadi ɗum woni sababu arde mi koomo ko goori jol neɗɗo hono yejjir sababu kanko woni arde mi sababu arde koomo ɗo mbimo ma mi yettomo tawde ko juudenajo mi yetto juudenaɓe wonɓe gaɓe ha Allah waɗi jiidirmi ɗo kadi e ceerno babayel ɗum ɗo hunde fof kadi no waɗi sababu noon ɗeɗo jonele ene jooɗo ko ceerno babayel oɗo hankadi wonti almudagal e ɗum addi noon hitande fof mbi gadanmi ceerno babayel mi natata Italie ha mi yalta taw mi yettaki juude yiide falillahi alhamdu jiwdenaɓe no mbay sellude no mbay labde deedi no mbay jokkodirde ha Allah waɗi to Milan jiitodirmi toon e Ibrahima so ko ñaamo ñebbe kanko waɗi feere kam ha jottoyima galle mabɓe jiidumi nene makko ɗum fof ko enɗam gandanɗa hoore ma nan yaaha eno garatmi ɗo falillahi alhamdu jiimi no juude jaɓɓorto Cheikh Oumar ni
e wonnoɓe hen ɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde diine o ari nde o wi kon yontaɓe de onon fof ɓuraysinaɓe kon yontaɓe kon danan en kon ɓiɓɓe asli kon lamɓe ngare naate eko gaddanmi on ko laamu mon kontina no laamorino ɗon e jahiliya ni son naati e ɗum ɗon ma on laamoro noon e islam laamu mon ɓeydo taw firtata ko ha darga daro kamɓe jabnoɓe falillahi hamdu ha hande l'islam no jangtoɓe koye gasani salinoɓeɓe mbara hen keddi hen ɓuɓɓe mumen jabti dañi martabaji kono dañata martabaji ɗi wasabiquna ulaika almuqarrabuna ɗum ɗo ne kala idiɗo e cheikh oumar hay goto heɓtota ko ƴeewi taniraɓe men yaadunoɓe e makko ɓe tan fuuta winoɓe jahani no jogui boofo somo wawi rondanade ɗum kono caggal mum nde ɓe nani ko kewi funnague hewɓe goppi guese mum walo gabbi ha hande won wonɓe toon Seydou Kane en Habibou Silla en Libreville e salɓe nan toon Kuñakari e Nioro e Jombugu hayso ɓe dokkama kuɓeji Fouta kanŋe ɓe gartata par ce que koɓe dañi toon ko yaaduno taniraɓe mabɓe jaaduno Cheikh Oumar ko barke o ko kamɓe keddori ko ɗum woni ko jiiɗanmi juude ko ɗum woni ko gaddanmi juude e fa lillahi alhamdu mi weltima minnane joni en nangui tawde ko waynima heblane law yewen le 5 le 3 et le 4 octobre 2025 le 3 et le 4 octobre aljuma o waɗe hawrata ko aljuma e samedi 3 o waɗe hadratul jumati ewa samedi o waɗe ziyara o guilay joni ƴewanon ɗum sal jaggue guilay joni wonay heblede rewɓe ɓe noon ko kamɓe jeeyi onon keblantaɓe kono ko kamɓe jeeyi golle ɗe rendo Cheikh Oumar guila dari ko wor rewɓe ɓe dari eno pewna eno ñanta hay ko cikkuɗon yahani ko kamɓe rewɓe aɓen nawa eyyi sohna Fatmata Ndiaye en e Fatmata Diol en aɓen jokkodiri rewɓe rendo ngo aɓen golla golle ɗe son tinnaki seeɗa tan fof ɓe keɓta juuɗe moon te ɓe kepti ɓe anda kay hankkadi heddi tan ko rewde hen hay ko garmi ɗo joni ko Mariame Ka en jaɓɓi kam noon de Mariame Ka de mi andano boom ko joom suudu Oumar mi andano to Oumar woni ɗum waɗi mbimami Mariame an noon organisation golle ɗe mi halfinima ɗum kanko Mariame Ka mbimami halfinima organisation golle ɗe mbimami so rewɓe ɓe jaaɓi falillahi alhamdu ɗum kam min ko ɗum ɓuranimi so wonmo ɓe gaddi noon ndewa e muɗum so ɗum ala so ɓe jaaɓi caggal mum tawanoɓe toon ɓe fof mbi ceerno min jaaɓi ko mbaɗɗama ko mbimomi noon wona fedde nde ne jogui gardiɗo ɗum to rewɓe toon ɗum ɓe juɓɓinino ɗum guila nden kono noon ñalawma kadi ne sono golle ma ƴeewe gardotoɗo golle ɗe e banggue rewɓe on hankkadi ne ƴeewa kañumnene holɓe jokkodirta ha mbawa wallude ɗum e golle he so ɗum yawtoyi kamɓe fof ɓe denta kadi ne ɓe continue golle mabɓe e ɗum noon falillahi alhamdu juude jaɓanɗo Cheikh Oumar fof jaɓane dewɗo e Cheikh Oumar fof rewe jiiɗo Cheikh Oumar fof yiye en jii hande amiral muminina qutbu zamanu men ceerno Mouhamadoul Bachir kala wutteji bammakko en ɓornino e mawni ko en ɓornino ko hande kanko Allah hokki ɓorni on wutte martaba goto fof on ɓorni wutte ko martaba mum on ɓorni wutte bammakko ceerno Mountaga Daha par ce que hay goto heccanimo toon hande kanko woni mawɗo omo ɓorni wutte Ɓuraychi Aqibou Cheikh Oumar gonnoɗo to Bandiagara ɓe ndendi saaha goto duwanimomo omo ɓorni wutte mum hande toon hay goto heccanimo hen omo ɓorni wutte ceerno Madani to Ségou mo ɓornino e Cheikh Oumar ɓe ndendi duwanimo hayso arino toon ummoto e jonde muɗum jaɓɓomo hande hay goto heccanimo toon kanko ɓorni on wutte omo ɓorni wutte ceerno Haadi to Nioro
mo ɓornino wutte Cheikh Oumar kamɓe ndenduno saaha on rendeɓe jimtumi ɓe saaha kamɓe on nene yeehi wutte omo ɓornino o ɓornimo e gurdam mum gila yahani omo ɓorni wutte Ceerno Mountaga Ahmad Mountaga nde min jeehi jinnaɗo amen makkino sanki minen fof min gari ko haalno e Ceerno Mountaga ko haalno e yeeso maɓɓe minen fof amin jooɗi wonde ko Cheikh Oumar mo ɓorni wutte Ceerno Mountaga e mawniraɓe makko ɓe o yaaduno e Ceerno Mountaga ɓe natti wonde ɗo kamɓe fof hande wutteji ɗi ɓe ɓornino goto hen fof resdimo hoolare mum hadde mum yaade omo ɓorni oɗon wutte hande omo idi ɓornade wutte sehil makko giɗo makko Cheikh Oumar Mountaga ɗaha mo ganduɗa ko on tan woni darogal makko kanko so yawti Ceerno jangguinɗomo o Ceerno Ahmadou Oumar hakkude makko e Cheikh Oumar Mountaga ɗaha haalotako on wutte o idi ɓornade ɗum waɗi minen min gonata tan ko maccugon bamkon makko bamguel makko ɗon mbawmi wonde min o meeɗi wiide mi Nourou ɗo yehi France o arti o wi bamma ko gonmi toon ko wona koyeɗol ko arate am ni mi hulata boom no feñirta no feñirta e am sinno ko hande wonno e gurdam am omo wuuri ko dokkuno momi e am ko keddudomi hen ko mami tottumo fofam e min ko ɗon gandumi wawa wonde hay hunde ɗo makko ɗo sona bamguel mbiyon ba tawde noon o haalni kam ɗum mimi heddata hay hunde e ɗum waɗi somi woni ɓiɗɗo wonko dartatmi wonko kollatmi somi woni almudo wonko dartatmi wonko kollatmi emi wona bamguel kam ala ko darti ala ko hollisina rimdede ɗum tan mbawmi wonde ɗo makko ɗo mi welto e ɗum ɗon noon o noon so tawi hande ko gollete fof ko kanko gollante kala ko yahete e l'islam o yo feew ko kanko gollante kanko nde o gayni gollude ko gollanno fof ɗiɗo wutteji fof o ɓorni ɗum wutte makki Habibou Nourou Cheikh Oumar wutte Habibou Mountaga ɗaha wutte makki Mountaga ɗaha wutte Haadi Mountaga ɗaha wutte Seydou makki Nourou Cheikh Oumar ɗi wutteji fof Ceerno Bachirou rendiniɗe hande kanko goto wutteji ɗiɗon sa nani wona wutteji men ɗiɗo de wona wutteji men de ala ko wutteji annore ɗe jiyata ko ɓuuri forde kanŋe lo'o marjan ko ɗum woni hande Ceerno Bachirou sa yimo tan hay sa yiɗɗa haajuma feewa Allah fewnan haajuma ko on jiyaɗo Allah noon noddi en yen ngar halwar ɗo Cheikh Oumar jibinaɗo Fouta wurtina ɗum Fouta wurta galleji diine fof ne jogui ñalawmaji e nokkuji mumen kono Fouta ala ñalawma mo rendi wuuro fof noon no jogui ñalawma mum ceerno fof no jogui ñalawma mum kono Fouta rendani hay ñalawma goto kono Fouta fof rendi Cheikh Oumar Abou Ndiaye holli joni no jiidire Cheikh Oumar o kam suuɗaki hoore mum o kay no holli tigui ko adda ɗo ko kañum jeeyi holli weltare mum ɗo hollude weltare haaɗi ɗum woni ko ceerno Mouhamadoul Bachir ɓuɗbu zamanu men artirani en ha mbawen jogade konngol gotol gonen neɗɗo goto jogoɗen ceerno goto jogoɗen huccitande wotere woni halwar sogo neɗɗo wi en wuuro naggam enenne mbiyen halwar taw ko Fouta kono en jii hande galle Cheikh Oumar ko ɓuuri mawnude ko waɗante waɗete ko Louga toon khalifa o woni waɗe Dakar ko toon Ceerno Seydou Nourou waɗi waɗante Dakar ko Ceerno Seydou Nourou waɗante Louga ko Ceerno Mountaga ɗaha Fouta fof no yaha Madina Gounas hol baɗanteɗo Madina Gounas Alhaji Mamad Saïdou sabu golle makko Fouta ne holko waɗanna waɗante Fouta ko biɗo hoore mum Fouta o biɗo hoore mum Fouta o Cheikh Oumarul Fouti o wi hoore makko ko Fouta ko dañi fof no artiri ko Fouta ko dañi fof artitani ko Foutankoɓe ɗo yano fof o arti koye Fouta nde hokka fiyande diine o addani ko Fouta ndekete enenne ceerno Bachirou so wuuri ha andi Cheikh Oumar cariɗo ɗo goto fof ko jogui ko e Cheikh Oumar yo heddo toon kono noon o rentina doccette ɗe fof ɗo halwar ɗo umminoɗo miiɗa juude heeda hen caggal mbeɗa yiiɗi juude dawa hen dawol mum yimɓe ndenda ɗo wiya holko rendini en ɗo keɗen keblo yo Fouta ya halwar ɗum noon ceerno Babayel ko an Allah hokki oɗo wune
e ardade yimɓe noon so ngala gardiɗo peewata yimɓe nanodirani e Allah won wiɓe Allah wodani ha joni yimɓe nanodirani e nelaɗo Allah won wiɓe nelaɗo Allah wooda nelal mum ngal sellani ɓen no goodi wonɓe nanodirani e Cheikh Tidiane wiiɗo wirdu Cheikh Tidiane ko bida ɓen no goodi wonno ko haɗaɓe barke muɗum saga noon Cheikh Oumar ala ko haali noon juul almami men ɓen juma ñande foof jumaji men Fouta eɗen nana oɗo kaari fotani ardade i saga noon ceerno Babel so wiyama yo ardo dental ma won wiɓe ala kono haɗata ko fewata ko fewde haɗata ko yahata ko yaade so tawi yimɓe fof nanodiri hunde tan fewata kono noon alhamdulillah ɗo jiimi ɗo tan ko nanodiral mi yiyani ɗo hay hunde so wona yimɓe fof nanodiri hay koreji men ɓe kalta pular koreji men jolfuɓe gaari galle Cheikh Tidiane nanɗo galle Serigne Touba nanɗo galle Imam Laye nanɗo ɗum ɗo fof noon so wiyama ɗiɗo galleji fof no nokku goto donc galleji diine fof kawri ɗo ɓe sikki tan ñalawma mon o so Allah jaaɓi ma won ñalawma labtuɗo ma won ñalawma weltare ma won ñalawma dendal eɗen ñagono Allah juude yo Allah hokku juude wune yo Allah hokku juude naɓe wune yo Allah hokku on wune e oɗo ñalawma baɗɗeteɗo minenne ko ɗum woni ko addunomin ɗo mi wawano arde tan mi waɗa ɗum difto dagen pannomi ko ha mi waɗa tourné mo potmi wadde Italie o foof mi waynoro ɗo mi fofto ñande talata taw somi ummima ɗo tan hankkadi ne patomi ko paari donc ɗum waɗi mbinomi so ñalawmaji ɗi foof gasi mi sakkitoro ɗo ewo mi ara kadi ne mi yewtida e mon ɓe pamani ɓe pamne kadi ne so won jiɗɗo kadi ne ɓurde famde tawmi ɗo gonimni ɗo mbeɗen ɗon ɗo hôtel no wiyete Leonardo donc nde garmi mbimi waaji o no foti haalnam mi yoɓa o wi kam ala yoɓama min nde no hawni mi hewani dañde ɗum de yoɓanede hôtel duuɓi nogas hikka ko Cheikh Oumar tan yoɓata wonno Allah no hokkimi ceerno Seydou Nourou no joguino so gayni ko wone poos mum o wiya ko Allah jogui ko gasata sa ari o huñal less sañade makko ko cohluɗa fof o tottuma minene guila gummimi mbeɗa dawa dawol Cheikh Oumar mbeɗa jogui cartel banque e ko woni toon ko nde gasi fof somi are nokku haade mi ummat ɗon tawata ko Allah waɗi hen goɗɗo ndeke ngel ngel gasata mi ala ko Seydou Nour joguino ko de kono minne wonko Cheikh Oumar hokkimi eyyi guila nden puɗɗimi ha hande mi wullitaki hay goto mi anani mi ronkani yaade ɗo jiɗmi yaade mi ronkani ko jobmi hôtel te hay goto anda no keɓirata ni min horam mi anda eyyi mi wiyan gasi tan somi yurnima fawru ndumi taw tan hunde ko Cheikh Oumar e ɗum noon Allah addani en moƴƴere Allah addani en teddugal juude yo Allah hokku on wune ceerno Adama Ndiaye ceerno oɗo Seydou Sow yo Allah yurmomo yaafomo ceerno Sow no wiyeteno kadi koddiɗo Adama Abdoulaye Sow ceerno Abdoulaye Sow ɓe gonno jaatigueɓam Cheikh Diallo yo Allah yurmo ɗum yaafomo yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah yurmomo somi wi yomi limtu jaatigueɓe men juude jaaɓe mi gaynanɓe kamɓe fof hay goto woppata inde mum te mi yiiɗa fuɗɗade mi wasa jokkidde Allah jarama on jarama yo Allah teddin on yo Allah humto hajuji mon yo Allah wat ɓerɗe men wona ɓernde wotere huccitande men wona huccitande wotere ko dokkaɗen ɗo ko Cheikh Oumar totti on yo Allahu timminan on yo Allahu timminan on yo Allahu timminan on yo Allahu timminan on yen puɗɗoro bisimillahi irrahmani irrahim timminenen ɗum alhamdulillahi rabbil alamin ya ko sey ko tampe diine ya laaɓal nelaɗo Allah bisimillah ay xam naa danañu jéem du yomb nag ci li nga xam ne ni kilifa gi yëkkati na ko ci ay kàddu
ci kàllaama pulaar xam naa dañ koy tënk rek ñu tàmbali ci fa nga xam ne ni fa la tàmbalee ci abu mii nga xam ne nii def na benn historique fi nga xam ne ni foofu la daje ak Thierno Nourou daje fa ak Cheikh Oumar ci ak mbokk ci deret bi mu waxee loolu ba pare sëñ bi mu jëlee kàddu dafa confirmer loolu ci biir confirmation bi nag mu xamal ko ni Cheikh Oumar ñëpp la bokkal xeet woo dem ci biir Sénégal nee na lu dul njaago Cheikh Oumar am na fa mbokk kon Cheikh Oumar ñëpp la njaboote ñëpp la bokkal ci tënk foofu la tàmbalee foofu la tamit xuusee dugg ci li nga xam ne nii moom ci boppam yéene bi nga xam ne ne am na ko ci jox waa juude bis bu nga xam ne nii moom moo koy tànnal boppam jox leen ko ndax nag bëri na ñu koy xëccoo bëri na ñu koy wut bëri ñu ko koy laaj waaye juude moom moo leen ko yéene moom tamit yéene leen ci barke Cheikh Oumar ak wëllëreem gi nga xam ne ne am na ko ak waa juude fi mu tàmbalee ci Lyon ci ña nga xam ne ni ñoom la tudd seen tur foofu ñoo nekkoon ay njaatigeem foofu te ñu nekk waa juude waaye ci biir Italie mu fàttali mbooloo mi fàttali ko nit ku nekk fi nga dugg am na ki tax nga dugg fa walla am na ku tax nga yegg fa ci bis bu mag bi amoon muy journée culturelle bi nga xam ne ni maanaam bu ñu ko waxee ci wolof bisu aada ak cosaan bu fête de Fulbe di faral di def ñoo organisé woon ko ca Vicenza artistes yu bari ñëwoon fa ay nit yàlla yu bari ak ay ministre parce que ku ci mel ni Aïssata Tall Sall ma nga fa woon moom it ma nga woon foofu bokkoon ci jaami yàlla yi ci nit yàlla yi waaye nee na li nga xam ne ni moo ko gën a yéem ba sabab ay tànkam fii ci Como mu nettali ko mu ne bunt bi góori jool la mu ñaan yàlla na ko yàlla may wér may ñu wér ñun ñëpp nee na ndax bi ko góori jëlsee aéroport Malpensa daw ak moom ba Vicenza mu naan fii kat ndekete sori na ndekete dëkk ak dëkk la ci biir waxtaanam ak moom ci yoon bi ci la ko ràññee ba ràññee dëkk mu waxoon ko nag ni ko dinaa ñëw fexe ba egsi fi nga dëkk loolu moo ko indi biir Como nee na kon nit bu mu fàtte bunt bi mu jaar ba dugg ci géeju xéewal walla néegu xéewal ndax néegu xéewal bi mooy bi mu ñëwee ay mbokkam la fi fekk ñi mu fi bokkal ki nga xam ne moo nekkoon sabab bi kon mooy góori jool donc ci gàttal daal loolu mooy li nga xam ne ni moo sabab mu dugg Como waaye bi mu ñëwee mu gis ay mbokkam it wax dëgg yàlla Italie waxul Italie rek waaye ci Europe gi yëpp walla ci àdduna bi parce que boo demee ci Afrique ñii ñu ngi ñaan bis maam Cheikh Oumar Europe la même chose fu nekk def nañ ko fi ci dëkki Europe yi ba ci Italie gi gox yu bari maanaam province yu bari def nañ ko fi ci biir Italie waaye Como nag ndax ak kóllëre ak gu mbokk ak nit sotal mbokkam moo tax mu ne Como man maa leen di jox bis ba nga xamee ne ni ginnaaw bi ko dëkk yu bari jëlee yéen ma jox leen bis 2025 ci bis boobu tudd na ko léegi date yi muy le 3 mu nekk àjjuma ak le 4 ci mois d'octobre 2025 maanaam 10e mois
2025 le 3 ak le 4 le 3 bi aljuma bi lay doon ñu def ko xadaratul juma samedi bi nekk journée bi nga xam ne ni moom mooy nekk journée officielle bi journée officielle nag buñ ko waxee mooy sànq wax na ko ak baabayel ne ko invité leen seeni mbokk invité leen seeni dëkkandoo waaye invité leen autorité réew mi ndax nag bokkuñu ak ñoom culture ngir ñu xam li ñuy def ngir ñu gën a ñemalante il faut que ngeen di leen woo si ñun li ñu yor ak li nga xam ne mooy suñu cosaan si lañ leen di gën a xam si lañ leen di gën a respecté tamit te bu nit boo amee ku mel ni Cheikh Omar boo ko waxee rek am nga référence parce que Cheikh Omar nekkul ku ñuy lam-laame wala ku ñuy làmbaatu ndax boo leen tuddee Cheikh Omar ci ni ngeen ko war a tuddee ñoom danañ ko noté danañ dem ci seeni archive buñ ko wëree foofu danañ ko gis ndax Cheikh Omar ku dem si archive Occident yi da nga ko fa fekk bibliothèque boo dem da nga fa fekk histoire am donc kon ku am njiit bu mel noonu neex naa tiitaroo mën nga koo tiitaroo mën nga ko wooteel bis bu mag tamit ci biir Europe moo tax mu ne bu leen bàyyi autorité réew mi ak autorité suñuy réew yi nga xam ne ñoo fi toogal suñu réew mooy autorité consulaire yi ak ambassadeurs yeeg maire yeeg communes yi nga xam ne ni ak président province yi ak président région yi yëpp ñu invité leen ci bis boobu mu nekk taranga yu lislaam waaye mu nekk taranga yu si jullit ñi waaye mu nekk taranga Fuuta mu nekk taranga aussi jullit ñi fii loolu ci biir loolu la xuuse nag wax ni tey jii am ngeen doole te gën ngeen am doole ndax ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Omar njaboote ñëpp muy kër sëriñ Touba muy kër sëriñ Hadji Malick maam Baye Laye parce que kër goo ci dugg rek am na histoire ak Cheikh Omar ku si nekk rek Cheikh Omar feeñal na la laata ngay gane ci àdduna muy sëriñ Touba muy sëriñ Hadji Malick muy beneen kër gu mu mun a doon ñooñu kër Cheikhul Islam Alaaji Baay Ñas donc ñoo ñëpp Cheikh Omar am na jaar-jaar ak ñoom kon Cheikh Omar ñoo ñëpp njabootu Cheikh Omar la ñooñu bu ñu wootee bisu Cheikh Omar boo leen deful ndànk nag ñooñu ñoo leen si gën a taxaw muy kër Sëriñ Touba muy kër Sëriñ Hadji Malick ak ñeneen njabootu ñoo leen si gën a taxaw kon boog bu leen si kenn jiitu yéen tamit ndax nit nag li nga xam ne nii yow yaa koy woote na nga fexe ba ñu fekk la ci na nga ca war a taxawee nga taxawee ca noonu loolu si loolu la sëñ bi xuuse mu ne nag bis boobu ba mu ko jàppee jox leen ko incha allahu dana ci ànd ak yéen jëm 2025 yaakaar naa ni su fekkee ne nii xam naa ni lu bari bàyyi naa ko ndax damay tënk rek waaye ci ak gàttal sëñ bi mi ngi wax ne mi ngi leen di ñaanal bis bi yàlla nañu yàlla may ñu fekke ko ñu tal ko it te nit nee na ngeen bañ si am lenn loo leen di tiit wala loo leen ci jaaxle ndaxte bisu Cheikh Omar waaw nee na li nga xam ne moo ci des comité d'organisation nee na boo leen demee na ngeen taxawal comité d'organisation ko heen golle ɗe peewa nee na ci loolu nag la liggéey bi di sotte di mate ƴeewon kadi no mo gardin ɗon ɗum e baŋnge worɓe ɓe nee na ngeen xool kenn si góor ñi ngeen jiital ko ci to rewɓe to min mi suɓima nee na sa jigéen si wàllu jigéen ñi moom nag am na ku mu joxoñ kono to baŋnge worɓe to onon ne ko onon ƴeewan nee na si wàllu góor ñi nag yéen na ngeen tànnal seen bopp on noon han kadi ne kañum ne waɗa ɗum organisé nee na kooku nag bu baax moom tey mu organisé wu won jokkondiron e Bergamo nee na nag ngeen jokkoo ci ak waa Bergamo ceerno Aboubacry Kane nee na ceerno Aboubacry Kane hande ko toon woni base rendo Europe o fof nee na foofu moom mooy base rendo Europe yëpp minen kadi no so Allah jaɓi rendo Sénégal nee na ñun ñi tamit rendo Sénégal kala noon feewirta lépp loo xam ne ni dana tax bis bi baax minenne mamin ballu on heen danañ leen si jàppale gilay lettre uji bindeteɗi dépp si jëm ci lettre yi nga xam ne ni moom la ñuy bind ko onon noon kaalata fodɓe windede nee na yéen nag yéenay joxoñ ñi nga xam ne ñoom la ñu war a bind muy autorité yi autorité ji gonɗi ga nee na autorité yi nekk fii e gure mon ɗo koɗɗon ɗe ak commune yi nga xam ne ni ci ngeen dëkk hilifaɓe jiɗɗon yo taweɓe ak kilifa yi nga xam ne ni bëgg ngeen ñu invité leen goto hen foof ma waɗane lettre historique ko gonɗen e mum ko nee na kenn ku si nekk lettre bi ñu lay jox danañ ànd ak beneen lettre bi nga xam ne lettre historique lay doon pour wane li nga xam ne ni moom la ñuy dox walla ko noddoton ɓe ko holko firtata wala li ngeen leen di invité loolu lan la tekki
so joomum en ji paama nee na bu ko ki nga xam ne moom la ñuy invité bu si jiimee rek bu ko tiimee rek dana comprendre te ma softuno haade te it dana sawar lool ngir ñëw wuyu si woote boobu inchallahu incha allahu Allah timminan en ɗum nee na yal na yàlla mottalil ñu ko yo Allah timminan en yal na yàlla mottalil ñu ko ñalawma o timmi ha nee na yàlla mottal na bés bi ba pare gudditirɗen jonde nde nee na ñu ngi ubbee toogaay bi ko wazifa wasifa ɗum umminano en nee na loolu taxuñu woon a ñëw kono noon Allah no holla en nee na waaye yàlla daf ñuy won gonɗen koye laawol peewal ci yoon wu njub la ñu nekk ha mbawen fadodirde ba ñu mën a xaarante ha sakkitiɓe e tawa en ɗo ba ñi nga xam ne ñoom ñoo mujjee ñëw ñu ñëw fekk suñu fii añdeɓe joomum en ngara taw en jeehi ñu bañ loo ñi nga xam ne ñoom ñoo mujjee ñëw ñu ñëw ñu fekk dem nañu ɗum addi wasifa o noonu loolu moo indi wasifa bi e ko wasifa noon ko woni toon nee na wasifa nag la fa nekk mi wino naane nee na wax na sànq won wiyoɓe wirdu ko bida nee na am na ñoo xam ne dañuy wax ni wirdu bidaa la eɓe mbiya wirdu nelaɗo waɗani ɗum ñu ngi wax ni nag wirdu yonent bi defu ko ɓe kalani ko nee na ñooñu waxuñu dëgg de komi wino naane hay Allah wonɓe jaɓani ɗum nee na wax na sànq ci biir waxam am na ñu nga xam ne sax nanguwuñu existence su yàlla ɗum nayi aduna heɓɓene enen fof eɗen jiiya ɓe ñande fof nee na bis bu nekk ñu gis ñu nga xam ne dañu la naan ñoom gëmuñu dara eɗen jiiya ñande fof ɓe dandane min diine nee na bis bu nekk ñu gis ñu nga xam ne bokkut ak ñun diine ɓe mbiya diine maɓɓe o ɓuri diine men ñuy wax ni suñu seen diine moo gën suñu diine kamɓe ɓe gumi ɗum nee na ñoom loolu la ñu gëm haɗani en wonde e diine men waaye terewu ñoo nekk ñun si suñu diine eɗen jiiya ha hande nee na ba tey ñoo ngi gis won wonɓe Makka e Madina am na ñu nekk Makka ak Medina ɓe jiiɗani haala nelaɗo Allah haala nee na bëgguñu sax ñu tudd turu yonent bi nag ɓen mbino yo qabri nelaɗo momta nee na ñooñu sax ñu ngi doon wax ni bàmmeelu yonent bi sax dañ ko war a dindi ñoo waxoon ñoom ñoo waxoon qabri nelaɗo bàmmeelu yonent bi nañu ko dindi nañ ko dindi ko ɓen mbi nee na ñooñu ñoo wax juurade mayɗo ziyaar nit ku génn àdduna no harmi nee na loolu lu araam la te nelaɗo no waɗanno ɗum te nee nañ nag yonent bi daana ko def ɓen ko añɓe nelaɗo nee na ñooñu dañu nekk ñu nga xam ne bugguñu yonent bi neɗɗo oɗon jiida wuuro nee na nit da ngeen bokk dëkk taw aɗa andi o yiɗama te nga xam ne ni kii yéen a bokk benn dëkk waaye xam nga ni bëggu la anna kay taw oɗon jiidi wuuro nee na yow it nga xam ne ni yéen a bokk dëkk an hoorema a yiɗama fekk yow sa bopp bëgguloo ko ɗum noye men nee na loolu mi ngi sax si ñun yi ɗum ko saka Makka e Madina nee na nag sàkkal lu nag Makka ak Medina ko nelaɗo addi ko nee na li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi wonɓe toon hande ha hande am na ñu nga xam ne ne ñu nga foofu ci biir Makka ɓe jiiduno taniraɓe ñoom ñoo bokkoon ay maam aɓe jogui mette nee na am nañu ay naqar pourquoi diine ono feeña nelaɗo feeñane mabɓe lu tax diine bi muy ñëw wàccul si ñoom wàccul seen askan waaye si yonent bi la wàcc ɗum no heddi toon ha nee na am na ñu nga xam ne ni kiñaan googu ma ngi foofu si ñoom ba léegi so ɓe mbawno waylidde diine o ɓe guitta inde nelaɗo Allah nee na bu ñu mënoon a soppi diine bi dindi turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbaɗa ɗum nee na danañ ko def kono Qur'ana jaɓata waaye nee na loolu alquran nanguwu ko tawde duko nangu nee na alquran du ko nangu tawde windama gasi nee na bind luñ ko pare na hay goto wawa changeude ɗum kenn mënu koo effacer kenn mënu koo dindi waɗanno ko sécurisé no waɗirani nee na alquran buñ ko sécuriser wuloon niñ ko sécuriser ɓe nan toon inde nelaɗo woni fof manguit am na ñoo xam ne xarañ nañu xarañ goo xam ne ni fépp fu turu yonent bi feeñ ci alquran danañ ko effacer nelaɗo ko nelano tan yettini nee na ñooñu dañuy wax ne yonent bi dañ ko yónni woon te mattale na haala makko sohlani léegi soxlawul ñu si dégg turam sen gandi Allah tan gasi nee na bu ñu xamee yàlla rek ñooñu nee nañ bu ñu xamee yàlla rek doy na ɓen nan toon nee na ñooñu ña nga màkk ba léegi eɗen jiyaɓe ɗo danañ leen gis fii tamit aɓe nela yimɓe mabɓe ñuy yónni seeni nit yo gar e men ñuy ñëw si ñun yo jaahe aduna he ñuy dem si aduna bi kala ko wona Allah lépp lu dul yàlla itta ɗon nañ ko fa dindi ko Allah o tan nee na yàlla rek la sababu iwi noon nee na bu fekkee ne sabab dañ na nag hay hunde heddota dara du fa des Allah yàlla ko kanko sindi inde makko nee na moom moo sos turam mo lankal turam moo lonk turam ci tur mo lonko turu yonente bi ci turam moo lonk turu yonent bi si turam moom yàlla sa jaɓi Allah jaɓat nelaɗa nee na bu fekkee ne ni gëm nga yàlla te nangululoo yonent bi gomgoma Allah o jaɓata nee na sa gëm yàlla yàlla du ko nangu il faut ma jaɓ ma gonɗina nelaɗo nee na da nga gëm yonent bi gonɗina nelaɗo nee na nga gëm yonent bi mbawa gonɗinde nelɗo na nga door a mun a nag gëm ki nga xam ne ni moo ko yónni ɗum noon nee na kon nag nelaɗo o nelano yonent bi moom la ñu yónni ko Allah ɓuri fof yàlla moo gën lépp
kañum tan foti reweede moom rek la ñu war a topp ɗon julde fuɗɗi nee na foofu la julli tàmbale wirdu fuɗɗi foofu la wirde tamit tàmbale biri boo kabbaree mbiyata ko allahu akbar allahu akbar ngay wax sa nangue koppi nee na boo jàppee tamit ci oom mbiyata ko allahu akbar allahu akbar ngay wax saɗa ummoye koppi nee na booy siggi allahu akbar allahu akbar ngay wax sujjoyi nee na boo sujjootee allahu akbar allahu akbar ngay wax ummima hen nee na boo jógaatee allahu akbar allahu akbar la no foti laaɓe mbiɗa allahu mu ne ñaata yoon nga wax allahu akbar wona wirde loolu ndax loolu du wird aha kay ɗon wirdu fuɗɗi nee na foofu la kon wird tàmbalee saɗa naata e diine nee na booy dugg ci diine natirta ko la ilaha illallah laa ilaha illallah ngay duggee sa wi noon ha gayni nee na boo waxee loolu mbiya mouhammadou rasulullah nga doore nag indi muhammadu rasulullah ko ɗum woni wirdu ɓurɗo mawnude e wirduji nee na loolu mooy nag wirdi bi gën a màgg ci wirdu yi ɗum woni ko mbaɗɗen nee na loolu mooy li ñu def fii so wiyama ɗum no harmi no nee na kon bu fekkee ne am na ñu taxaw ne loolu dafa aram nee na li ñu def fii hay ɗum ono har nee na kon kay xanaa julli bi sax dafa aram ko añɓe a nelaɗo allah nee na ñi nga xam ne dañoo bañ yonent bi añɓe allah ba bañ yàlla wonno saɗa inna allah ndax ñooñu booy tudd yàlla saɗa inna allah booy tudd yàlla a ɓattoto allah da ngay jege yàlla saɗa ɓatti allah noon boo jegee yàlla nag hunde seeɗade wawa nee na seydaane mënul ci yow dara ɗum addi julde waktuji ɗi nee na loolu moo indi julli waxtu yi ha mbawen wirdude ba ñu mën a wird wirdu o nee na wird bi ko kalten e julde he nee na loolu la ñuy wax ci biir julli ji mawninde allah ñu ngi màggal yàlla e jangtade allah di ko sàbbal ɗum addi waktuji ɗi nee na loolu moo indi waxtu yi ɓe laaɗo fittanuma no su fekkee ne dem nga ci sa bànneexu bakkan e duttoɗa e pengal he ba pare nga dellu si waat ci fuñla yeewe nga dellu si waat fi ñu la tënk no fiyete fuñla yeewe fas min ko tudde wolof yi a fuñuy yeewe fas bi banta boobu ngay samp nga yeew bant bi ñuy samp di si yeew fas waaye fi ñuy yeewee fas kon pengal fi ngaa woni pengal nee na fi ñuy yeew fas daal ci gàttal wolof yi sax dégguñu wolof man pël laa Thierno man pël laa ngay yeewee sa fas nee na fi ñuy yeew fas su demee su yehi ha a tampi nee na boo demee ba sonn garta e pengal he nga dellu si fi ngay yeewee fas mi daroɗa ɗon nga taxaw foofu ko bisal tan nee na misaal la rek juulu ngu nee na julli bi waktu juulo o waxtu julli bi ko pengal nee na foofu mooy fi ñuy tënk lépp ko mbaɗannoɗa fof nee na lépp loo doon def e to gonnoɗa fof ak fépp foo nekkoon so yonti bu jotee garta ɗon nga dellu si nde ciftora allah no nga fàttaliku ni yàlla nekk na jangtoɗa allah nga tudd yàlla e darde si taxaw e turde nga sëgg tudd ko e sujud nga sujjóot tudd ko e jonde nga toog tudd ko ko heddi ko fof ko tampere nee na li si des yëpp coono la turade nde ko tampere nee na sëgg bi coono la ko kalta ko allah sohli nee na li ngay wax nag loolu la yàlla soxla ko cujjata ko ko tampere nee na li ngay sujjóot coono la ko kalta ɗon go ko allah waaye yàlla lim si soxla mooy li ngay wax foofu aɗa holla a wona hay hunde waaye foofu bi da ngay wane tamit ni yow nekkatuloo dara allah tan woni yàlla rek moom moo fa nekk donc ko wirdu nee na wirdu kon ha gayne ɗum ɗo soo paree ci loolu nag jogoɗa tama nga jël sa temps yooɗoɗa nga toog walla daroɗa wala nga taxaw aɗa inna allah ngay tudd yàlla lu bari o yiɗiri ni mu ko bëggee kurullaha askurullaha kasiran yalla ko tudd nee na yàlla moom moo ko tudd ɗum woni ko mbaɗɗen nee na loolu mooy li nga xam ne moom la ñu tàmbalee ɗum woni ko watte Tiwawon nee na loolu la ñuy def Tiwaawoon ɗum watte Touba noonu la ñuy def Touba ɗum watte Madina Ba noonu la ñuy def Madina Baye ɗum watte Halwar noonu la ñuy def Xalwaar ɗum watte Madina Gunas noonu la ñuy def Madina Gunaas ɗum watte Madina Layen noonu la ñuy def Laayeen ɗum watte Ceneba loolu la ñuy def Ceneba ɗum watte Ndiassane loolu la ñuy def Njaasaan ɗum watte Sénégal loolu la ñuy def ci Sénégal yëpp ɗum Sénégal ɓurdi leyɗele ɗe nee na loolu la Sénégal nag rawee réew yi ci des yëpp ɗo Allah jangtete nee na fépp foo xam ne dañ fay tudd yàlla di fa tudd yàlla lu bari Allah nanɗo yàlla ma nga fa ɗum waɗi Sénégal dañi jaam noonu loolu moo tax Sénégal am dal ko woni am jàmm Sénégal ko ala ɗo woni nee na li am Sénégal ci jàmm yàlla na ko yàlla sax amul fenn ala won noon Allah haaldete Sénégal nee na ndax ni ñuy tuddee yàlla Sénégal haaldetake noon bañ tuddewuñ ko noonu ci yeneen ni réewi jullit yi ɗum woni ko gudditude nee na loolu la ñu ubbee jotaay bi nag tey yàlla nañu yàlla may barke loolu Allah timminan en yàlla nañu yàlla matalal timmoɗen e diine men yàlla nañu ñu góorgóorlu suñu diine timnoɗen e enɗam men nañu góorgóorlu ci suñu mbokk timnoɗen e
kala ko renndinta nee na lépp nañu boole si suñu mbooloo yi nga xam ne moo ñuy boole goto fof yo goɗɗo o ɓuran ɗum hoore mum nee na kenn ku nekk suñu na ko moromam gënal boppam so tawi ko jiɗanɗa hoore ma nee na su fekkee ne li nga bëggal sa bopp ɗum jiɗanɗa bande loolu nga bëggal sa morom nee na dara du leen jafe dara du la jafe dara du la jafe so tawi noon ko jiɗanɗa hoore ma nee na su fekkee ne li nga bëggal sa bopp nag yiɗana ɗum bande bëggaluloo ko sa mbokk nag ko gonduɗa o ki nga nekkal nag nee na lépp jafe la yo allah renndin ɓerɗe men ñal na yàlla boole suñuy xol rewɓe ɓe on jarama nee na soxna yi sëñ bi nee na jërë ngeen jëf ji on gis na leen yo allah yi on nee na yàlla na la yàlla gis nag yo nelaɗo allah yi on yàlla na leen yonent bi gis yo cheikh tidiane yi yàlla na leen Cheikh Tidiane gis yàlla na leen Cheikh Oumar gis oɗo ñalawma mo dokka ɗon nee na bis bii nga xam ne moom lañ leen jox onon rewɓe ko noon jeyi nee na jigéen ñi yéen de yéen a ko moom seen bis la ko warɓe ɓe dusata on góor ñi nag dañ leen di gunge onon ɓuura tampude hen yéen a siy gën a sonn nag onon defat yéen ay togg ko onon daroto yéen ay taxaw ko onon mbaɗata yéen ay def hay ko waɗete halwar ko nee na même li ñuy def xalwaar ko onon gaddi toon nee na yéen a si jiitu yal na leen yàlla may barke Cheikh Oumar jërë ngeen jëf salaamaaleykum nee na ñu jàng fatiha ak salaatul fatiha bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ربنا لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته ويسرته برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ما قدرت لنا من خير وشرعنا فيه بتوفيقك وتيسيرك فتممه لنا بأحسن الوجوه كلها وأصوابها وأصفاها فإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير نعم المولى ونعم النصير وما ذلك على الله بعزيز اللهم ما قدرت لنا من خير وشرعنا فيه بتوفيقك وتيسيرك فتممه لنا بأحسن الوجوه كلها وأصوبها وأصفاها فإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير نعم المولى ونعم النصير وما ذلك على الله بعزيز اللهم ما قدرت لنا من خير وشرعنا فيه بتوفيقك وتيسيرك فتممه لنا بأحسن الوجوه كلها وأصوبها وأصفاها فإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير نعم المولى ونعم النصير وما ذلك على الله بعزيز اللهم أصلح ذات بيننا وعلف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين لنعمتك مثبتين بها قابلين لها وأتمها علينا برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بركة شيخ عمر الفوتي بركة شيخ عمر الفوتي بركة شيخ عمر الفوتي يا الله سور ان يا الله دندو ان يا الله حسن ان يا الله مجم ان يا الله هك ان بركة شيخ عمر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين